Ndeye Mariam Ndiaye. asalaamaaleykum mbokk déglukat yi dal leen ak jàmm. nguurub Sénégal dina bàyyi waa société africaine de raffinage ñu wéyal seen liggéey. jublikaay bii di Sud Quotidien mi ngi ñuy xamal ne ñu fay liggéeyee de ba ñu yégee li ni mel dañoo daal di fësal seen contentement wax nag ne ñoom de ña ngay gërëm di sant nag gouvernement wu réewum Sénégal ndaxte xam nañu nag njëriñ li nga xam ne moom la ñu am fii ci biir réew mi loolu nag moom moo tax ba ñu bàyyi leen ñu wéy ci seen biir liggéey. jublikaay bii di Sud Quotidien ne ñu cadre yi nga xam ne nag ñoom ñooy liggéeyee ca SAR ñoom de daal dinañuy nag rafetlu li ni mel daal di fësal ab bataaxal boo xam ne ña nga cay wax nag ne ñoom daal dinañu ànd nag ak seen direction générale ngir def nag liggéey gu mucc ayib gi nga xam ne moom la ñu leen xamee woon te it nee nañu nag fu mu nekk nii seen kërub liggéeykaay googu soxla na nag ay nit yoo xam ne dañ ci war a dugal seen koppar. nee nañu nag li ni mel ña ngay ñaan nguurub Sénégal ngir mu liñatu ko bu baax a baax seet bu baax a baax ñan lay jox li ni mel maanaam daal bugguñu nag ñu daal di caxatee nag lépp lu jublu ci seen wàllu kërub liggéeykaay googu. jublikaay bii di Sud Quotidien maa ngi ca yokk di wax sax ne société africaine de raffinage ñoom sax ak yenn ci ay jafe-jafe yi nga xam ne nag ñoo ngi ko doon jànkonteel weer yële yëpp daal taxul nag ba ñu banque seeni yoxo ña ngay def seen liggéey te na mu waree. ci mbirum Aïda Ndiongue la ñuy jukki ak jublikaay bii di l'Observateur tey jii sax suñu naataango yi ñu ngi ñuy xamle ak ki nga xam ne moom mooy Aïda Ndiongue di ñu xamal nag ne moom de ab jàngalekat la wante it ab femme d'affaires la loolu nag moom moo tax sax ba mu nekkee nag ci biir parti socialiste da doon gagné ay marché yu bëri laata nag atum 2000 nag la daal di jógee ca PS dem ba fa li nga xam ne moom mooy ca PDS. jublikaay bi di l'Observateur mi ngi ñuy xamal sax ne Macky Sall moom moo ko présenté nag ki nga xam ne de moom mooy maître Abdoulaye Wade. jublikaay bi di l'Observateur daal di jokkoo ak ñenn ci ñi nga xam ne nag dañoo jege ki nga xam ne moom mooy soxna Aïda Ndiongue la ñu ko xamal moom mooy ne ab soxna su baax la soxna su yéwén la soxna soo xam ne moom xaalisam daf koy séddoo ñëpp. nee nañu sax kii di Oumar Sarr moom dafa jëloon nag ki nga xam ne de moom mooy Aïda Ndiongue def ko nag mu nekk njëkkee soxna Aminata Touré mi nga xam ne tey jii moom mooy jëriñ gu njëkk boobu nag fekk na ñoom ñaar ña nga ci biir sëy. jublikaay bi di l'Observateur mi ngi ñuy xamal ne tey jii de su fekkente ne nag ña ngay toppee mbooro ki nga xam ne nag moom mooy Aïda Ndiongue ñenn ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ko jegee nee nañu nag la ko waral moom mooy ne kii di Mimi Touré dafa gëm nag ne Aïda Ndiongue moom moo tas sëyam. jublikaay bi di La Tribune ne loolu de lañ ñu bëgg a gëmloo ñi nga xam ne it ñoom ñooy faucon ya nekk ca palais présidentiel loolu la ñu bëgg tamit Macky Sall gëm ndaxte ñoom fu mu nekk nii la ñu bëgg rek moom mooy daal di jëlee fii ki nga xam ne nag moom mooy soxna Mimi Touré. wante jublikaay bii di Rewmi Quotidien ne dafa mel ni nag ne ñooñu de seen liggéey moom yegg na ndaxte léegi diggante Macky Sall ak ki nga xam ne moom mooy Mimi Touré diggante ba rataxatul te suñu may tuulee sax Macky Sall dina tàqalikoo ak ki nga xam ne nag moom mooy Aminata Touré wante li ni mel de ba léegi nag amagul. ñu des ba léegi ak njiitu réew bii di Macky Sall ndaxte jublikaay bii di Libération mi ngi ñuy xamal ne moom nag wax na waa IGE ngir ñu daal di liñatu ñi nga xam ne ñoom ñooy ay directeurs généraux yi nga xam ne daal daf leen dénk ay kërub liggéeykaay fii ci biir réew mi. jublikaay bi di Libération ne IGE daal dinay lëkkaloo ak ñaar fukk ak juróomi cabinet yoo xam ne daal dinañu ko jàppale ci liggéey gi ni mel. ci lu jublu nag ci wàllu traque des biens mal acquis maanaam daal topp ñi nga xam ne dañu koy topp ñu luubal ko pour réew mi. jublikaay bi di Le Populaire mi ngi ñuy xamal ne waa M23 ñoom nee nañu daal ànduñu tey ànduñu ëllëg ngir mu daal di am médiation pénale ñoom nee nañu fu mu nekk ni kay képp koo xam ne da nga sàcc ko pour réew mi bu yeboo nga xam ne kaso moom moo lay xaar boo ci pare nag nga daal di guqiwaat nag koppar yi nga xam ne moom nga sàccoon yëpp. ci wàllu audit de la fonction publique la ñuy jukki ak jublikaay bi di Le Soleil mi ngi ñuy xamal ne démb joriñ gu ñu dénk wàllu fonction publique mi ngi doon jàkkaarloo taskatu xibaar yi ngir ñëwaat nag ci wàllu résultat yooyu. Mansour Sy daal di ne firndeel ne salaire u ci lu weesu junni fonctionnaire yoo xam ne nag kenn tegu leen bët dañu ko daal di téyendi wante képp koo xam ne nag fu mu nekk nii nag da nga gëm ne yow dañ la waroon fay sa salaire te def ñu li ni mel boo amee këyit yi war daal am nga ba fii ak fukki fan ci weeru février ngir daal di leen jébal ay recours ñu war a mën a fay sa salaire. jublikaay bii di Le Quotidien tey jii ma ngay dalal maître Nafissatou Diop Cissé moom nga xam ne dafa bokkoon ci parti réew mi jóge fa dem ca APR. jublikaay bii di Le Quotidien mi ngi ñuy xamal ne maître Nafissatou Diop Cissé ñëwaat na nag ci départ yu bëri yi nga xam ne dañu ko nemmeeku ci biir parti bi di réew mi moom la mu gëm moom mooy ne jeexagul day ndaxte ñeneen dinañu jóge ci biir parti boobu ndaxte parti réew mi amul benn avenir. directeur général bu IPRES dinañu xaarandi ba ci
kanam ngir xam kan la démb cuglikaay bi di L'As mi ngi ñu doon wax ne conseil d'administration bi dinañu déglu nag ñett ci ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu tabb leen ñu nekk directeur général wante nag ñu ngi ñi xamal ne sa mujjantal ga ñaari candidat dong de moom moo mujjee am candidat wu sax ki nga xam ne moom mooy Mamadou Racine Sy moom sax dafa mujjee gedd ndaxte ñoom daal la ñu gëm moom mooy ne dafa am par parloo kon kay benn candidat dong moom moo fa des ma nga tudd Ismaïla Gueye wàllu lamb la ñu koy jeexalee ak cuglikaay bi di sunu lamb nee nañu nag ginnaaw Eumeu Sène mi nga xam ne nag invité woon na taskatu xibaar yi ci ay entraînement am ki nga xam ne nag moom mooy Modou Lo moom moo def li ni mel démb xarañ loo nag cuglikaay bii di sunu lamb mi ngi ñu xamal ne moom daal nee na day xaar ba sub fanweeri fan ak benn ci weeru janvier ngir daan ki nga xam ne nag moom mooy Eumeu Sène Modou Lo ne Eumeu Sène sax xamul lan moo koy xaar ci bésub fanweeri fan ci weeru janvier nee na sax ci bés boobu nag lépp lu mu fa indi rek dina ko fa fekk kon moom nee na daal ci bésub combat boobu dafa fas yéene nag dem ba jeex dem ba ñeer ngir am ndam ci kaw ki nga xam ne moom mooy Eumeu Sène li moo nekkoon mbokk dulukat yi di gën a fës biir kay ñoo ñaanal ñetul bés ak jàmm